رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ñuy sant yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbooleem tatawuraate mi di ñaan yàlla yenn yàlla gërëm saxaaba mi fi kulli zamanin wa makaan bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. tey suñu waxtaan dañ koy tënk ci bëgg Baay Ñas ndax xam ngeen ne baat la boo xam ne taalibe Cheikh Ibrahim yëpp rawatina muqaddam yi baat la boo xam ne bu saf seen làmmiñ la muy baat bu am solo lool nag ndax fondement la ci taalibe Cheikh Ibrahim. waaye tamit ñi nga xamee ne ñooy business ci faydu bi baat buñ fonk la. su ma ne ñuy business la chaque ne doo ci génne muqaddami yenn muqaddami nga xam ne li leen war ci taalibe bi du luñ gëstu du luñ xam gannaaw boo xamee ne mën nañu joxe wirda mën nañu joxe tarbiya la ca des yëpp maîtriser wuñ ko suñ bëggee yeewee ko ci yow ba duñ sonn ci sa mbir dañ lay wax affaire bi bëgg Baay kese la te bëgg Baay nag yow taalibe bi yaa ciy góorgóorlu pour mu yokk. muqaddam bi moom digal rek la la ci mën a def digal nit ñi ne ñu bëgg Baay bëriwut coona. léegi nag kon su ko defee dafay war kon ñu xam lan mooy bëgg Baay Ñas ak ay maratibam ak màndargaay ku bëgg Baay dëgg ak ku bëgg Baay ndax intérêt waaye ndax war nañu oo nit ñi pour ñu bëgg Baay wala ndax Baay oo nit ñi pour ñu bëgg ko wala déet. su ko defee danañuy faral di daliloo ay wax yu bari bokk na ci wax nañ ne misri bi mu laajee Cheikh Ibrahim ismullahi al-azam Cheikh Ibrahim daf ne ko ismullahi al-azam mooy mahabbati ismullahi al-azam mooy bëgg ma. su ko defee ñi nga xamee ne dañuy business ci côté boobu danañu faral di nettali wax bi bu taalibe bi xam ne kon bëgg Baay mooy bismillahi al-azam. yaakaar naa su fekkoon loolu lay firi boo tarbiya duñ la seetloo ji ismullahi al-azam. ismullahi al-azam nag ci li jaam bi war a am ci buntab tëbb la te mbëggeel ci la jaam bi amee tëbb. kon nag misri su fekkee dafay laaj Cheikh Ibrahim ismullahi al-azam Baay xamal na ko ne ko kon ismullahi al-azam yaa ngi koy amee ci bëgg waaye du ismullahi al-azam mooy bëgg. waaye nag ismullahi al-azam mooy mbëggeelu taalibe bi mooy may taalibe bi mu am ismullahi al-azam. nit ki nag dafa war a fonk capitalam te mooy mbëggeelam ndax bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu kem ni nga bëggee ngay amee ca tëgg. lu tax Baay wax ko nag ismullahi al-azam yaa ngi koy amee ci bëgg waaye mu teg ci mahabbati ci bëgg ma. pourquoi mu indi ci damirul mutakallim mooy man bëgg ma man. pourquoi parce que Cheikh Ibrahim bi mu ootee ne nañ ko bëgg dafa am lu mu teg luy wane ne dañ ko war a bëgg mooy lan is an na nii ku ne xam na ne jullit waroo wax sa moroomi jullit ñi ne leen bëgg leen ma pour ngeen dem àjjana waaye ku ne xam na ne jullit almar'u ma man ahaba nit ku nekk ñoom bëgg ñooy bokk dëgg alaxira man ahaba qawman hashara minhum ku bëgg aw nit rek da ngay pencoo ak ñoom ëllëg alaxira. kon laa sëkk ne jullit bu nekk bu bëggee moroomi jullitam te li leen yàlla sant ñoom ñaar ñu ne ca ñooy bokk dëgg alaxira loolu laa sakka. waaye ndax jullit dana wax ne soo bëggee dem aljana
loolu su fekkee ne mu ngi ko waxee ci buntab xalifaab yenentu bi su boobaa mën naa nekk ndax mbëggeel ci la ñuy peesee iman waaye tamit toppe ci la ñuy peesee mbëggeel ci la ñuy peesee iman waaye toppe ci la ñuy peesee mbëggeel loolu mooy lan yenentu bi daf na kenn ci yéen du gëm lu dul lam bëggal boppam mu bëggal ko moromam kon sa iman dañ koy peese si mbëggeel yenentu bi daf ne kenn ci yéen du gëm lu dul mu gën maa bëgg man yenentu bi doomam gën maa bëgg ay waajuram gën maa bëgg nit ñëpp te moom bokkanam ci boppam la bokk moom ci boppam da caa bokk maanaam ma gënal ko boppam gënal ko doomam gënal ko ay waajuram gënal ko nit ñëpp kon nga gis ne iman bi dañ koy peese si mbëggeel bi naka noonu yenentu bi alayhi salaatu salaam wax na ne kenn ci yéen du gëm xataa yakuna hawaahu tabaan li ma jitu bi kenn ci yéen du gëm lu dul ne rek mbëggeelam dafa topp li ma indi kon su ko defee yenentu bi salaay salaama lim indi mooy alquran ak sunna du yenentu bi salaay salaam soo ko bëggee da ngay topp njabootam déedéet njabootam moom man nga leen sopp bëgg leen waaye nag du sarta nga topp leen waaye nag yenentu bi moom soo ko bëggee da ngay topp lim indi te mooy alquran ak sunna lim la digal ak lim la tere kon nag kenn ci yéen du gëm lu nu mbëggeelam dafa topp li ma indi yenent bi nag indi na alquran ak sunna indi na ay njabootam waaye nag alquran ak sunna la ñuy topp bàyyi naa leen ñaari mbir fii yéen ci jàpp du ngeen réer ñu ne ko yan ak yan mu ne mooy alquran ak sunna kitaaballah wa sunnati yi mooy téere bi yàlla bi ak sunnaam kon su ko defee njabootam moom dañ leen di bëgg ilal mawadata fil qurba jege ñaaram dañ leen di bëgg dañ leen di teral waaye nag yenent bi sallallahu alayhi wasallam lim indi ngay topp su fekkee ne bëgg nga ko kon kenn ci yéen du gëm lu dul mbëggeelam bànneexam topp na li ma indi léegi nag kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu julit mën naa wax ne diwkat yaakaar naa ne maag moom ñooy dëkk aljana ndax bëgg na ma bëgg naa ko almar'u ma'a man ahaba waaye ku ma bëgg aljana nga jëm loolu oote bu rëy la léegi nag oote boobu lan mooy sukkandikuwaayam ci alquran ak sunna ak léegi ku bëgg Baay Ñas nan la ñu xamee bëgg baay bi wér na wala wérul muy màndargaay mbëggeel su ko defee nag Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax naa la ne wax na misri ne ko ismulaay sam mooy bëgg ma waaye nag yaa ngi koy amee ci bëgg ma du ismulaay sam mooy bëgg baay waaye nag boo bëggee Baay Ñas dañ la tëbbee ismulaay laxsam te ci mbëggeel ci la ñuy tëbbee bi xadri ma tuhibu tanaalu am daado fal qawmu haada qaalu kon su ko defee kon du bëgg Baay Ñas mooy ismulaay laxsam waaye mooy lii may jaam bi mu am ismulaay laxsam ak mboolem ya ci aju naka noonu Muhammadul Misri dafay wax mu ne benn kilo mbëggeel moo ma gënal 3 kilo maarifa ndax mbëggeel mooy cosaanu dégg nga lépp bépp mbindeef bu am bala ngay am yàlla dafa bëgg nga am xattaa yi am ak yenentu bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa bëgg ba pare yenentu bi soog a am kon su ko defee loolu nag suñ ko waxee am na koo xam ne daf lay bëgg a jàngal ci wax bi ne la kon bëgg bàyyi moo gën xam yàlla loolu lay déggee ci wax bi amul sax dégg wax bi lañ firi rek amul dégg déedéet fekk bëgg bàyyi gënu xam yàlla du Misri dafa oyofal xam yàlla ci bëgg ci kaw bëgg ndax 3 kilo maarifa mu ne mu jox la 3 kilo maarifa nga jox ko 1 kilo mbëggeel kon loolu si buntab commerce da ngay foog ne kee moo gën a muus kii fekk déedéet su ma la joxee 3 kilo maarifa ñàkkuma ko ndax xam-xam da nga koy joxe ba pare te doo ko ñàkk xaalis nag bu ma la joxee ñaar téeméer yooyu moomatuma ko kon nag mën naa la jox 3 kilo xam-xam nga jox ma 1 kilo mbëggeel boobu lan la ma mën a jural sama 3 kilo xam-xam yi damay kon ne am ko dégg nga am ko yow ba pare nga jox ma mbëggeel mu juralaat ma leneen ndax bi xadri ma tuhibbu tanaalu am daadu kem ni nga bëggee ci ngay amee tëbb kon ñi amul dégg ci faydu bi ñoom ñoo si dégg ne mbëggeel moo ëpp doole xam yàlla waaye ñi am dégg dañuy xam ne xam yàlla moo ëpp doole mbëggeel ndax soo bëgg da ngay bëgg ba pare soog koy am da ngay bëgg ba pare ñu soog lay mën a jox xam yàlla kon nag lu tax nag nga yow te xam yàlla
lu tax ñu ne doo ko am te bëggoo kon li lay may xam yàlla mooy bëgg waaye nag kon li nga bëgg ba di ko ut loolu dafa nekk loo xam ne lu foor la te xam yàlla moo gën a foor dégg nga ci lii foor ndax yàlla li tax mu toj kanzam bi mooy ñu xam ko kon nag jaam yëpp daf leen da war ñu dem uti xam yàlla te mënuñoo xam yàlla te bëgguñ te xam yàlla yaa ngi koy amee ci tëbb te ku bëggul doo am tëbb kon mbëggeel yoon la pour nga àgg ci xam yàlla su ko defee loolu mooy dégg-dégg bi nga xamee ne mooy dégg-dégg bu wér Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa wax ne ku ma bëgg wa man yuhibbuni wa man yaraani képp ku ma bañ fii jannatil xuldi bila buxtaani dangay dem aljana dangay nekk ci aljanaay béel te yii ma wax ni caaxaan amu ci léegi nag foofu tamit dangay taxaw ci bunta aljana ñaari xaaj la aljanatu jannataani jannatu xisiya wa jannatul maxniya fal jannatu xisiya fal jannatul maxniya hiya al maarifatu man daqalaha la yustaaxu ila jannatin muntasira bàyyi mu ne ajjana ñaari xaaj la ajjana zahir ajjana baatin ajjana yëg-yëg ajjana maanaa ajjana maanaa nag ajjana baatin moom mooy xam yàlla ku ca dugg doo xemeem di xaar ajjana gële kon léegi nag fii jannati xuldi bii bàyyi wax ban ajjana la ci bu fekkee ajjana zahir bële boo muccee ci bokkaale rek da nga ca dem bu fekkee ajjana zahir bële benn waaye ñëw na ci yonent bi ne ko ndax bu ma fonkee waxtu julli yi di or weeru koor li araam ma araamal ko li dagan ma daganal ko ndax dinaa dem ajjana yoon te doole moo ci dara yonent bi ne ko waaw kon gis ne julli ak or ak li araam ak li daganal dégg nga loolu rek la wax ne bu ci yokku dara dana dem ajjana kon ajjana ci zahir soo bokkaale yàlla man ko am saa nga am sëriñ soo bokkaale yàlla sëriñ nag danañ ànd ak moom pour mucc ci bokkaale loolu beneen débat la wala ku laalin ajjana moom yomb na ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junne yoon sax ba yonent bi nee na sa mbagg ak sama mbagg ñooy boo xamante buntu ajjana kon léegi fii jannatil xuldi ban ajjana la ñu bàyyi xel tamit fii jannatil xuldi la jannatul xuldi jannatul xuldi mooy maarifa boo xam ne boo ci duggee doo ci génn mooy maarifa boo xam ne boo ci duggee doo ci génn ajjana gële boo ci duggee doo ci génn mukk waaye ajjana ak maarifa tëbb moo la ci dugal boo weddee li lay tëbb génn ci kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel kon mën naa nit mën na cee dugg mën na cee génn bi maanaam nit mën naa dëggal xalifaab yàlla génn àddina mu ñàkk jokk ci xalifaab yàlla ñu dog tëbbam ci yàlla te bàyyi daf ne fii jannati xuldi kon nag ki bëgg bàyyi di dund ci xam yàlla su fekkee ne mbëggeel gi wér na su fi bàyyi jógee day xam ki uutu bàyyi ñas mën a branché wu ci moom pour mën a continuer fii jannati xuldi mooy fii jannati xuldi bilaa boxtaani léegi nag kon su ko defee kan mooy Cheikh Ibrahim bam ne ku ko bëgg ku ko gis yaa ngi ci àjjanaay béel foofu tamit da ngay taxaw ba am taalee bàyyi yoo xam ne boo ne bàyyi ñes rek ibnu abdallah lañ ci xam boo ne bàyyi ñes ibnu abdallah lañ ko xam mooy bëggal bàyyi bëggal njabootu bàyyi ñaar yëpp dañ leen a war a bëgg muy bàyyi muy njabootu bàyyi waaye lu ma tax ñuy bëgg bàyyi di bëgg njabootu bàyyi pourquoi ñu génn cité bàyyi cité njabootu bàyyi waxuñ la bëggal sa bàyyi bëggal sa njabootu bàyyi ndax njabootu bàyyi mooy seen bàyyi yow am nga bàyyi ñooy la bëggal bàyyi ñes te bàyyi ñes bàyyi la comme ni sa bàyyi nekkee bàyyi kon lan moo ne ci bàyyi lu newul sa bàyyi kon foofu xam-xam moo ko war a régler du benn wax boo xam da nga ko wax ni ki bés bu nekk te doo ko tasal détaillé ko ba mu xam lan moo tax ñu war a bëgg bàyyi ñes bàyyi suñu bàyyi lan moo tax ñu war a bëgg njabootu bàyyi ak mbëggeel bi ci lan la ñu war a omat lan moo tax ñu war a bëgg njabootu yonentu ndax bëgg leen day tegtale ñu topp leen su fekkee loolu pourquoi ñuy topp bàyyi te bokk ci njabootu yonentu kon bëgg surafaaw yi njabootu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam fan lañ ci war a mën a yem loolu tamit lu ñu war a xàmmee la lu ñu war a ràññee la Cheikh Ibrahim nag nee na ku ma bëgg te gis ma yaa ngi ci àjjanay béel ñu ne ko bàyyi lu tax mu ne is an na nii xalifatu tijaani
kon lay baa ngi ñëw man maay xalifa Seexu Tijaan waaw léegi kon lii moo tax nga war a bëgg Baay Ñas ñu oole ci bëgg Baay Ñas au lieu que ñu oole ci bëgg sa baay wala ñu oole ci bëgg sama baay ñu oole ci bëgg Baay Ñas ndax mooy xalifatu Tijaan yi kon léegi kañ lañu war a tàmbali bëgg Baay Ñas bam nekkee xalifatu Tijaan yi bu Baay xasee nekk xalifa Tijaan ku ko bëgg ku ko gis nag yaa ngi ci àjjanaay bi ndax mooy xalifaab yàlla ci zaman boobu noonu walim laa waaye ni yow maayi nu Muhammad sara sirruhu fii haykali waruwaaye mbokk yi nañ déglu Baay Ñas nee na dañ maa war a bëgg ndax maay xalifa Tijaan yi waaw su fekkee ne Baay Ñas mooy xalifa Cheikh Tijaan yi kon ci jamono bi Baay di dund Baay mooy Cheikhu Tijaan kon ci jamono bi Baay dund Baay mooy yenentu bi te Baay Ñas radiyallahu anhu nee na yenentu bi rasulun minal mawla wa aadamu lam wa yabqa rasulan daiman wa muasama kon ci jamono Baay Ñas Baay mooy yenentu bi kon niñ war a bëggee yenentu bi muy dëggal suñu iman kenn ci yéen du gëm dudul ma gënal ko boppam gënal ko doomam gënal ko ay waajuram gënal ko nit ñëpp loolu lañu war a am ci Baay Ñas ndax moom mooy xalifa Seexu Tijaan mooy xalifa yenentu bi loolu lañu war a am ci Baay Ñas ndax mooy xalifa Seexu Tijaan Baay Ñas nee na Seexu Tijaan yi xutbun faridun bi kulli unsurin wa haza umami Baay Ñas nee na Seexu Tijaan mooy xutbu fardu jaame si jamono bu nekk loolu yow taalee Baay bi noo koy firee kon jamono bu nekk kii xalifa bi yàlla mooy Seexu Tijaan loolu la bëgg a wax rek waaye jamono Baay gisoo fi woon Seexu Tijaan ma ca faas kon lim la bëgg a jàngal mooy jamono bu nekk kii xalifa bi yàlla yow yaay Seexu Tijaan parce que Seexu Tijaan moom mooy uuti yàlla ci kaw suuf su fekkee xam nga yàlla waaye jamono bu nekk yenentu bi mu ngi fi kon jamono bi nekk ki ne xalifa yàlla mooy nekk yenentu bi jamono boobu mooy nekk Seexu Tijaan ci jamono boobu jamono bu nekk bàyyang fi bul ñi iri ñas waxal ñu sama kaan xalilu rahman yàgg ngaa wàcc kon jamono bu nekk Baay Ñas mooy xalifaab yàlla la ko dalee ca maam Adama ba ca Abdallah Ibrahima Diouf nee na lu fi mos a yëngu sabbal Sidi Barham kon jamono bu nekk Baay mooy xalifaab yàlla waaye nag dafay soppi day changé mbubu jamono bu nekk Cheikh mooy xalifaab yàlla moo tax Baay na ko wa kulla zamanin qad araka mujira jamono bu nekk gis naa ne yooyu yaay xettali kon jamono bu nekk yenentu mu ngi fi jamono bu nekk Seexu Tijaan fi ne jamono bu nekk Cheikh Ibrahim mu ngi fi jamono bu nekk Cheikhul Xayr mu ngi fi kii nekk xalifaab yàlla ci jamono boobu mooy taxawee taxawaay yenentu mooy taxawee taxawaay Cheikh Tijaan mooy taxawee taxawaay Cheikh Ibrahim mooy taxawee taxawaay Cheikhul Xayr ndax lu tax kii moo indi sariatu kii moo indi tariqatu kii moo indi haqiqatu kii moo indi maarifatu kon su ko defee ñu oole na la ñëwal bëgg Baay Ñas mbëggeel boo xam ne day jur ajjana te waxuñ la bëggal sa baay mbëggeel boo xam ne day jur ajjana ba pare Baay Ñas na na bëgg ma mbëggeel boo xam ne day jur ajjana kon léegi ban Baay Ñas la Baay Ñas mi nga xamee ne mooy xalifatu Tijaani moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu boo demee ci biir wéy wi dana la wan Baay Ñas man lañ la wax nga bëgg ko ak Baay Ñas boo koy bëgg ngir lan surtout loolu Baay Ñas boo koy bëgg ngir lan moo tax boo demee ci mañ mooy rexlaat bi nga xam ne xasida bi ci la ñëwee da ngay dégg Cheikh Ibrahim di wax ne ji naa li Fodé Kouria ñëw nañ Fodé Kouria benn dëkk la waaye ñu ngi fa ñëw digg guddi biñ fa ñëwee digg guddi nag fanaan nañ ca kër imam ba mu sonn ci ñun lool bañ xëyee nag am na sama saaba boo xam ne sama taalibe la muy Ibu Ñang yal na ko yàlla yërëm yal nañu yàlla tas ci bàkkeem mooy papaay mun Pamun Ñang bi jiitoo ansaaru diin laqaytu saayi bi Ibu Ñang alfaani almuhiba taalibi mu nekk koo xam ne ku jeex ci bëgg ma la mu nekk koo xam ne ku ma bëgg la mu nekk koo xam ne ku may sàkku la man Cheikh Ibrahim nga xam ne Baay ci riix la Conakry Ibu Ñang jugee Sénégal di wëri Baay Ñas ba mu ñëwee nag Baay Ñas nee na dafa liya tirsan min ahli sirri ñu bàyyi xel bu baax Baay nee na bi mu ñëwee jox na ma benn këyit muy leetar boo xam ne sama ñooñ siru la bayee ko te mooy sérialisé dégg nga moo ko bind leetar jox ko pour mu joxale ko Baay Ñas ahlu sirri dafa am ak ahlu suurati ñoo xam ne sama ñooñ jëmmu yaram lañ ak ñoo xam ne sama ñooñ siru lañ ñaari bokkuñ nga bàyyi ko xel lettre baa nga bàyyee ko ci ahlu sirri
wanaa ibi ak kama uutu fi masjidi sama jàkka ja te mooy Seydi Aliou Cissé wa am li ak samay mbir lettre bi nag lim ëmb na bégle ak cofeel waaye ëmb na tamit ay ak méttit maanaam jafe-jafe musiba boo xam ne ma nga fa maanaam am na jalaal am na jamaal ci tënk léegi nag Baay Ñas mu ne aktubu lahu waaridan huna ata man qaala ma qiila lahu fa ma ata Baay mu ne nag bi Ibu Ñaŋ ñëwee am na waarit bu wàcc ci man waarit mooy loo xam ne dafa wàcc ne ma naa ko wax waarit mooy luy wàcc ci yow mooy xaatir boo xam ne nga toog rek mu wàcc ci yow sa xalaat du loo nekkoon di ko wër daa toog rek mu wadd loolu mooy waarit mooy xaatir lañ ko tuddee xaatir benn waarit moo wàcc waarit bi mu wàccee ci man Baay mu ne maa ngi nii di ko bëgg a wax waaye nag ku wax loo xam ne dañ na la wax ko kalay tontu warul laa yedd warul laa tontu warul laa wax yow ndax da ngay jottali rek loolu la bëgg a wax maanaam su ma ne la waxal ne mbooloo mi maa ngi leen di nuyu nga ne mbooloo mi sëriñ baa ngi leen di nuyu yow mi jottali waruñ laa yedd ndax dañ laa wax loolu du sa wax loolu la Baay wax kon képp koo xam ne da ngay wax loo xam ne dañ la ko wax nga wax ko ki la wax ji moom la ñuy raddu waaye du yow mi wax ji la ñuy raddu waari bi nag bi mu ñëwee def ne ma waxal ne inna lesina qaddamu nii naalu muraaduhum saada wa maal ñi nga xam ne dañ may liggéeyal am nañ seen sàkkutéef te mooy texe te mooy alal texe nag bi mu ko waxee texe ci mëdët am na texe àddina texe àllaaxira am na manaasa shahada ayaanan wa man maata yafus wa zaaka kulla zaman nee na képp ku dund liggéeyal ma da nga janag loolu jaxratan waaye képp ku dee da nga texe kon ku liggéeyal Baay da nga am saadatu daare yi texe àddina ak texe àllaaxira di nga ko am waaye tamit wax na la feneen ne wa inna qutuuti lil anaami saada samay bind texe la kun mbindee fi kon bind Baay Ñas it képp ku si jàpp di nga texe ndax ci bind Baay Ñas si ngay fekk mu ne demal seeti xalifa bi yàlla si bind Baay Ñas si ngay fekk mu digal ne la jullil oral asakal lépp lu la islam digal ci bind Baay Ñas da nga koo fekk kon nag soo jàppee ci bind yi lañ la wax ci biir bind yi nga jëfee ko rek da nga am saxaada kon nag falam yasqa yawman man ra'ani waqatiya bés a ngi di ñëw boo bés boo xam ne ku ma gis sama bind doo texaadi kon nekku da ngay jënd diwaan rek ne maa ngi bind Baay Ñas kon dinaa texe Baay daf cee teg sarta mooy sama bind ak gis sama bind dégg nga way ne qutuuti lil anaami saada su fa yemoon ñu ne kon bind Baay kese Baay ne déedéet falam yasqa man ra'ani waqatiya kon woy wi maywut mu ne way ne qutuuti lil anaami saada dégg nga sama bind texale ci mbindee fi ak man woy wi mayu ko ci satru bu njëkk bi waaye nag bu ñëwee ci àkk su bi su waa da nga xam ne bind yi ak moom la kon yow mi nga xam ne nag yow gisoo Baay Ñas yow mi nga xam ne gisoo Baay Ñas ci zahir ni Baay Ñas ci zahir gisoo ko su fekkee da nga firi bayti bi gis Baay Ñas ci zahir te gisoo ko ci zahir util keneen bayti bi moom yow bokkutoo ci util keneen su dul Baay Ñas zahir moomu nag gannaaw Baay Ñas boobu benn Baay Ñas rekk fi des te di bind mooy mbóot mi ne ci moom ak xalifaat bi nga xam ne moo ko uuti ci mbóot mi te xalifaat bi Baay Ñas bi mooy Baay soo ko gisee gis bind Baay Ñas gis nga Baay comme ni nga xam ne boo gisee Baay Ñas gis nga Seexu Tijaan yaa man yuridu ay fi bayti dul fiiha mukaafaatan walam yaqul fanadan wala mubalagatan wa in aratta fasalniha muwaajahatan kon su ko defee xam nga ne boo ñëwee ci Baay Ñas da nga gis Seexu Tijaan waaye masafaas ndax masafaas ngay gis kon su fekkee benn Seexu Tijaan rek nga xam kon su boobaa problème am na te ki uutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bi muy dund moom alquran ak sunna téeréem la moom waxi Seexu Tijaan yi ki uti Baay Ñas tamit moom alquran ak sunna moom waxi Seexu Tijaan yi moom waxi Cheikh Ibrahima way ne qutuuti lil anaami saada pourquoi saada la ci mindee fi nag parce que mbóot moom yenu moo koy waari dal moo koy rotal la mu war a wax moo tax su waxee du juum kon nag su ko defee kooku noonu muy Cheikh Ibrahim képp ku ko liggéeyal da nga am texe ci àddina ak àllaaxira
ku dund da nga janoog loolu ku dee da nga ko janoog fële àllaaxira léegi nag te lii muy wax man Cheikh Ibrahim ci jamono bu nekk la nag jamono bu nekk ku ma liggéeyal man Cheikh Ibrahim da nga am sa sàkkuteef léegi nag luy liggéeyal Baye mooy lim fi ba moom Baye Niass tool wi mu fi ba te mooy tool ak xam-xam te mooy tool ak alquran ak sunna te mooy tool ak waxi Cheikh Tidiane ak ay waxam tool boobu nga necca da ca bay loolu mooy liggéeyal Cheikh Ibrahim mooy xidmaal Cheikh Ibrahim ci diine l'islam képp ku xidmaal yonent bi ci alquran ak sunna ci diine l'islam yonent bi fay la léegi nag Baye Niass bu fekkee ne moom moo yenu sir yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk xalifaam Cheikh Tidiane ku ko liggéeyal da nga jëriñ waaye nag daf ci teg benn sarta nga ne kon léegi Baye Niass nee na ku ma liggéeyal danaa jëriñu kon jëru mooy topp xalifa yàlla naa liggéeyal Baye rek Baye ne déedéet wa man a'rada an kaamil asri falaa yantafi'u soo wanee gannaaw kaamil asri doo jëriñu de walaw amana bi man qablahu jami'an doonte gëm nga kaamil asri yi passé yëpp yow fekkoo fi Baye Niass nga bëgg a gëm Baye Niass mi passé wan gannaaw kaamil asri bi fi ne Baye ne doo jëriñu kon nag su ko defee walaw amana bi man qablahu jami'an wa abada ibadatu saqaleeni nga jaamu yàlla nit ak jinne li nit ñi ak jinne di jaamu yàlla nga jaamu ko doo tax ñu jëriñu kon su ko defee liggéeyal Baye ñi ci jaamu yàlla la bokk waaye soo koy liggéeyal na te jokkoo ci xalifa yàlla du jëriñ duñ la fay kon su ko defee loolu dafay dogal ngant képp ku bañ a topp xalifa yàlla naan bayti bi Baye nee na zaman bu nekk ko liggéeyal jëriñu yow léegi loo jëriñu yow loo ko jàppee bu dee jëriñu ci yàlla mooy mëdët te bu ku topp xalifa yàlla doo am mëdët te Baye wax na la feneen ne ku topp xalifa yàlla dog nañ la ci yàlla kon war ngaa xam ne xelaat bii nga am ci sa xel wala benn muqaddam jox la ko daf laay nax Baye wax na ci biir bindam ne moo wax bi waxaat feneen ne ku jokku ci xalifa yàlla bi doo jëriñu am na ñoo xam ne nag mën nañu jël benn bayti bi yeneen yi duñ la ko jàngal bii rek lañ lay jàngal pour nga commencé di liggéeyal Baye di leen jox xaalis dégg nga di leen sukkal ak raamal di leen defal lu ne su ko defee ñu nëpp la yeneen waxu Baye kon nag su ko defee loolu tamit dañ koy bàyyi xel su Baye waxee ne ku ma liggéey jamono mu ne jëriñu nga ne damay liggéey ci Baye te du ma topp xalifa yàlla fekk Baye wax na la feneen ne ku topp xalifa yàlla bi doo jëriñu kon war ngaay xam ne dégg nga ku ma liggéeyal te topp xalifa yàlla bi si jamono bu ne da nga jëriñu su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel kon nag wal mawtu laa yadurru liman qad shahida bal huwa raaxatun liman qad rashada muy beneen wax dee du lor koo xam ne dafa texe waaye bal huwa raaxatun li fi nekk naflaay la ci kan ci koo xam ne dafa jub kon nag soo ñëwee ci ëttu Cheikh Ibrahim rusdu ci Baye Niass bokk te rusdu ci sharia wa askur rabban alhamal abda rustahu kon ban rusdu lañ yenke Baye Niass ñeent njub moo am shariatu tariqatu haqiqatu maarifatu ban njub lañ jox Baye Niass ak yan njub la uutu yenentu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim ak Cheikh yan njub la kon il faut que jàmm bi am tamis ci yooyu foofa nag la wax ne wa man yuhibbuni wa man yarani kon nag ku bëgg Baye Niass ku gis Baye Niass léegi nag question bi dafay taxaw fii bëgg Baye Niass gis Baye Niass su fekkee ne da nga bëgg Baye Niass mi nga xamee ne moo génn àddina 1975 mën nga koo bëgg ba tey waaye ndax mën koo gis mën nga koo bëgg waaye ndax mën nga koo gis aha kay Baye Niass mëne mën koo bëgg waaye mënoo ko gis waaye am na Baye moo mën a bëgg ba pare gis ko wa minhum man laa yaraani wa yaraani am na ñoo xam ne gis nañ ma gisuñ ma waaye gis nañ ma maanaam gisuñ sama jëmm ji waaye gis nañ baraaye bi baraaye mbóot ma ma yenoon gis nañ ko moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu laaj ko maj sum mu desir moo ko laaj ca Khartoum ca Soudan ne ko wax ji nga wax ne woon yi fi bi man yaraan yi fu mu tegu ku la bëgg gis ma day dem àjjana fan la tegu bàyyi na ko waxuma ku bëgg sama jëmm ji rek waaye ku bëgg sama jëmm ji ngir leer gim gis ci sama jëmm ji kon su ko defee kon lan moo tax nga war a bëgg Baye Niass mboot mi mu yenu mboot mi mu yenu nag ku ko yenu da nga ko war a bëgg ndax mooy xalifaab ka ko yenu woon moo tax mooy la is ànd ni xalifatu Tijaani
moo tax bàyyi ne man yuhibuni li nuurillaahi lasi yara fiya laa li haza suura bàyyi mu ne ku ma bëgg ngir leer ak yàlla gim gis ci man nekkul ku ma bëgg ngir sama jëmm ji kon bëgg bàyyi ngir lan kon bëgg bàyyi ñes ngir lan nañ bëgg bàyyi ñes ngir lan loolu nag loolu li nga xam ne moo tax ñu war a bëgg bàyyi ñes su génnee ci bàyyi ñes dem ci keneen nag lu ñu war a def bëgg kooku ngir leer ga ne ci moom su boobaa nag leer googu mooy leer ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne jamono bu nekk dana am ku yàlla wóolu kum ko jox rabbal amini ati bil amini kullal mataalibi li kulli hiini amin nag mooy amine sirullahi markasi sirri yi jamono bu nekk xalifa bi yàlla bi mooy aminullah kon su ko defee kon amin moo juddu rabbal amini ati bil amini kullal mataalibi li kulli hiini ci jamono bu nekk jox ko ay sàkku teefam keneen nag mën na caa am dara ndax amin la tudd waaye bii nag mooy maqaama bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy maqaama amin te yonent bi mu ngi fi jamono bu nekk rubama saadal amina kulla jamono bàyyi mooy amin xalifa yàlla bi judd mu wéy wi kooku tamit nekk amin ijaadan buñ demee ba 75 na mu nekk amin imdaadan ñëw taxaw na gars yi man la yàlla yebal ci zaman bi ñu toll man maay xalifaam kon su ko defee ku bëgg Baay Ñas ngir leer gi ne ci moom nekkul ku bëgg Baay Ñas ngir jëmmam kese kon taalee Baay Ñas boo ne ko bëggal Baay wala affaire bi bëgg Baay rek la bëgg Baay rek bi lan la war a jur bëgg Baay rek mooy topp li Baay indi ndax bëgg Baay bi dafay taxaw ci bëgg Yonent te bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wane dégg nga sa iman ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te it bëgg Baay Ñas li koy tegtale mooy nga topp lim indi te lim indi mooy ay waxam ak ay jëfam ak lim fi teg loolu mooy dëgg-dëgg bëgg Baay Ñas soo bëggee Baay Ñas te li la bàyyi di digal ci ay téeréem ak ci ay kasetam jëfandikoo ko kon bëggoo Baay Ñas ndax mandargaay mbëggeel mooy almutaabaatu moo tax alquran wax ne qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni kon mbëggeel ñu ngi koy seetee ci topp su nit ne bëgg naa dañuy seet ndax nangu naa toppe su fekkee mu ngi topp Baay Ñas ci lim bind su waa ñu xam ne bëgg na su fekkee bëgg Baay kese la après nekk ci lu la neex ñu xam ne mbëggeelu business la mbëggeelu naafeq la mooy li Baay wax ne li ëpp ci nit ñi seenu taalibe si seen làmmañ la àddunaa leen tax a jóg xelantoo na bu ma leen xam buñ ma xam wa kasime naasi tasuufum fi alsinatihim wa maabudum dunya wa sahawatuha laytani lam aarifu ulaa'ika wala aarifuni li ëpp ci nit ñi kon li ëpp ci nit ñi madame li ëpp ci nit ñi Cheikh Ibrahim mu ne seenu tasawuf seenu taalibe seenu sufiyanke si seen làmmañ la fi alsinatihim wa maabudum dunya adduna moo leen tax a jóg adduna la ñuy jaamu wa maabudum dunya ñu bëri ci taalibe yi yàlla taxu leen a jóg adduna la ñu wut seenu intérêt du yàlla seenu intérêt mooy adduna bëgg darajaak bëgg mbooloo bëgg turak bëgg nangam yëpp yëngatu yi ñuy def yëpp pour am loola mais seen intérêt du am yàlla ci bàyyi wa maabudum dunya wa sahawatiha seeni bëgg-bëgg adduna la ñuy jaamu ak bànneexu addina bàyyi ne laytani lam aarifu ulaa'ika wala aarifu ellentoona bu ma xam gaay yooyu buñ ma xam kon ngeen gaay lay wax gaay yeen lay wax kon ay taalibeem lay wax ne am na si ñoo xam li ci ëpp si ñoom adduna la ñu wut ellentoona buñ ma xam bu ma leen xam suñ tuubut dëppaat gannaaw ur yàlla in lam yudaarikumullahu bi tawba kon su ko defee bëgg Baay Ñas dafa am mandarga boo demee ci benn lettre boo xam ne waa Dakar la ko doon bind di leen boole Mamour Thiam ca lettre ba mu ngi leen wax ne mu ngi firi ayab alquran bii nga xam ne jamono bu nekk day wax muy fafiru ilallah jamono bu nekk lisaano xaalu xalifa yàlla mooy wax daw leen jëm ci yàlla waaye man mii maa leen di yóbbu ci yàlla fafiru ilallahi inni lakum inni yëttu bi
jamono bu nekk dana am lisaanu xaal koy bàyyi mu ne fafiru ilallah wal firar ilallah wal firar bàyyi def ne anna suxba fillah baraka wa saada wa fi xëyri nadaama wa xasaara ànd ci yàlla barke moo ci ne ak texe ànd ci lu dul yàlla nag perte moo ci am ak réccu wasib ayal murid man yuridu ko xaalaw waaye du ko àllalaay maqaalaw yow taalibe bi ànd la koo xam ne dafay buural sa xaal waxam tegtal la yàlla taxis bi ni usuli ila xadrati mahbub da nga am ci texee ci egg ci piir soppi bi fafiru ilallah qaala taala fafiru ilallah daw leen jëm ci yàlla bàyyi ne wal firar ilallah wal firar ila kaminasi daw jëm ci yàlla mooy daw dem ci kaminasi kon kuy dund si jamono bii ne doo dem ci kaminasi ci bàyyi nga jëm te bàyyi newu fi dawoo jëm ci yàlla da ngaa daw jëm sa bakkan ndax kaminasi jamono bu ne dafa am ku muy doon ah ku muy doon day nekk ku fi ne nga bëgg a gëm ku fi newut bi man qablahu bàyyi na loolu mënta nekk doon sa gëm nga kooku du la jëriñ kon daw jëm ci yàlla mooy daw dem ci caméra wax naa ko ci benn jotaay mu xadam bu jël na nañu àndoo ci yàlla ma pare na leen naka la ñuy àndoo ci yàlla te newuñ ci ron xalifaab yàlla nan la ñuy mbokkoo ci yàlla te newuñ ci ron xalifaab yàlla yaakaar naa fii la woon unité 13 fii la woon yàgg na manta ne yow da ngaa gëm xalifa yàlla man ma widdi ko nu ñu àndee ci yàlla yow est-ce que yaa ngi ci yàlla sax yow mu ko weddi béywut ay àndandoor ci yàlla kon nag soo amul tamis dañ lay nax nga bëgg a ànd ak ñoom ci yàlla tam manta ne parce que da ngaa dem ci yàlla te demu ci yàlla kon daw dem ci yàlla mooy daw dem ci kaminasri nafsu bi salbil irada boo ñëwee ci kaminasri da ngay am salbil irada mooy doo bëgg ci dara li mu bëgg rek ci ngay ne est-ce que bi nga ñëwee def am nga loolu est-ce que bi nga ñëwee ci kaminasri bi am nga salbil irada wa ittisaalu bii nga jokk ci moom pourquoi nga bëgg a jokk ci keneen wa tajdidul ahdi nga beesal sa kulli rek yàlla ci moom wal mahaba ak sa mbëggeel ci moom kon soo bëggee bàyyi ñes dafa am foo koy beesalee foo koy renouveler soo bëggee yéen dafa am fooy renouveler contrat xalifa bi yàlla bu dee rek jeex na da ngay dem renouveler ji boo ko deful rek léegi dañ lay dagg ci jaaxil nga nekk léegi kon su ko defee wa tajdidul ahdi wal mahaba da ngay beesal sa mbëggeel ci yàlla kon ku lay wax ne tajdid duma ko def tajdid bàyyi la wax nga def ko alquran la ko wax nga def ko parce que bàyyi fafiru ilallahi lay firi wal mahaba nga beesal sa mbëggeel fii janaa bi ci wàllu xalifa bi yàlla bi bëggeel bàyyi ci wàllu xalifa bi yàlla bi bëggeel yenentu ci wàllu xalifa bi yàlla bi bëggeel Cheikh Tidiane ci wàllu xalifa yàlla bi bàyyi teg ci ne laa axram na laa wa iyaakum zawq la sarasan maana yal na ñu yàlla xeeñ yal na bu ñu yàlla xeeñ ñun ak yéen mos bànneexu jokk ci xalifa bi yàlla kon lii ñaanu bàyyi la kum neex waxal amin kum naqari bul wax amin sama yoon newu waaye man li may digal mooy ñaanu baay bi nañ ko amin te jëfee ko am na amin yoo xam ne day ànd ak jëf nag mu mel ni Baye Niass danga ko laaj ne ko waaw lan mooy mandargaay mbëggeel parce que nit dana wax ne bëgg naa yàlla ba pare ñu digal ko mën a def bàyyi ne wa alaamatul mahaba qiyaamul muhib fi awamiri mahbubi wastilaayi ma amara min kutubihi wa suunihi wa man lam yuti fala mahabata la bàyyi mu ne mandargaay mbëggeel mooy ki nga bëgg nga topp ndigali ki nga bëgg bàyyi nga bëgg d'accord mais est-ce que topp nga ay ndigalam kon affaire bi bëgg bàyyi rek déedéet bëgg bàyyi ak topp ndigali bàyyi kon affaire bi du bëgg bàyyi rek de ah bëgg bàyyi bi dafa am mandarga mooy bëggal Baye Niass toppal ndigali Cheikh Ibrahim lépp loo xam ne Baye digle na ko mu nekk ci ay xutbaam nekk ci ay mbiram na nga ko topp ku deful lii nag Baye mu ne fala mahabata la bëggul moo man Baye Niass ku def lii bëggoo yàlla ku def lii bëggoo yenentu bëggoo Cheikhu Tiyaan moo tax Cheikhu Tiyaan wax na ca Jawaahirul Maani ne mandargaay mbëggeel mooy nga jox ñu suñu alal bëgg ku ñu bëgg bañ ku ñu bañ lu tax parce que moom mooy xalifa bi yàlla waaye loolu ci mandarga yi la bokk mu waxaat feneen ne mandargaay mbëggeel mooy as-sa'yu fi ridaayil mahbub wa sa'yu fi ridaayil mahbub wattibaa'i qawlihi wattibaa'i amrihi wa nahyi nga topp ndigalam bàyyi ay terem nga topp ndigalam bàyyi ay terem mandargaay mbëggeel mooy dox ci ngërmande ka nga bëgg mooy dox ci lu ko neex téere bàyyi ku ko liir xam li neex bàyyi ak lu neexul bàyyi wala wuquuf inda amrihi wa nahyi taxaw ci ay ndigalam bàyyi ay terem téere bàyyi ku ko liir xam lim digle xam lim tere naka noonu wattibaayu qawli wa fi'li
topp ay waxam ak ay jëfam téere Baay ku diir xam nga ne da nga xam li Baay wax da nga gis la Baay doon jëf kon nag muqaddam bi nga xam ne bëggul nga ginneeku danaan la affaire yi du jàng affaire yi du téere Baay affaire yi lan la léegi affaire yi mooy ñàkk jàng affaire yi mooy gën a la réer rek su ko defee ma man di la tourner di la nelawal lu ma neex def la affaire yi mooy bëggal Baay rek te mooy déglu kon lan moo tax Baay di saa ay téere moom kon muqaddam bi lay wax loolu affaire bi du jàng parce que jàngul te parewut a jàng dafa bëgg a toog di nelaw rek ak wér da tasxiir topp leen ma guddeeg bëccëg nooy def ba duñ la topp leen ma guddeeg bëccëg nooy def ba duñ la topp mais buñ la toppee ndax am nga dépasse boo leen jox foofu la problème bi nekk moo tax taalibe yu bëri boo gisee seen xarakalam da nga xam ne xiif a ngi leen di bëgg a rey xiif yàlla ak mar yàlla mu leen di bëgg a rey ñu ngi fees dell sa kër waaye nag amoo dépasse boo joxe parce que dañoo wan gannaaw leen di jëriñ mooy waxu Cheikh Ibrahima ci biir waxu Cheikh Ibrahima nga gis li la Baay digal ak lim la tere ngay gis li la Baay wax ak lim jëf da nga ko gis ci biir waxu Cheikh Ibrahima te Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee na képp ku bëgg a jëriñ ci man dana wëttu liñ bind moo xam liñ way ak liñ weesaan nga ne ko affaire du waxu Baay njuboo moo tax soo juboon doo ko wax loolu mos ngaa gis yonent bu ñëw rek ak loxo neen ah topp leen ma ngir loxo neen yow kay da nga ne Baay nga bëgg Baay ngay liggéeyal jàngal ko téere Baay soo bëggee mu xam te Baay nee na ko xamul liñ bind doo jëriñu ci ñun xanaa bëggoo mu jëriñu léegi nag su ko defee bëgg Baay moom jarul jàng téere waaye bëgg Baay jarul ngay dem kër sëriñ ba su nekk ndax bëgg nga koo pare kon natija mahabba mooy lan mooy maarifatu ak mëdët bu du dog loolu la ñu doyee mbëggeel ndax ci mbëggee ci lañ lay nattalee nil hum wa sidhum bi qadri sidqin kulla muridin bi qadri shawqin may leen doon leen kam niñ dëggoo ak kam niñ bëggee ku dëggu ak ku bëgg dafa am mandarga mooy topp ki mu bëgg topp ko ci lam bëgg fa innal muhibba sadiq yuhibbu mahbubuhu wa man ahaba mahbubuhu ahaba ma ahaba mahbubuhu wa zalika min daruratil mahabba Seexu Tijaan nee ne ku bëgg te dëggu day bëgg kam bëgg ku bëgg kam bëgg day bëgg la kam bëgg loolu mooy méttitu mbëggeel mooy ki nga bëgg moom faaw nga topp ko yaa ngi dégg léeg-léeg nga topp ko ci loolu neex ak loolu naqadi kon nag su ko defee war di see xaka wala ab kaaka laaki new leen xëyr xanaak ci yu naqadi yi kon su ko defee bëgg Baay bu dëgg bëriwul su bëri woon rek wala soo si bokkoon rek da nga nangoo liir waxu Baay liiral ko say taalibe yi buñ bëggee Baay suñ gisee li Baay wax doonte yaa ngi leen koy tere ci suuf dañ la fi bàyyi dem seeti li Baay wax kon bëgg Baay yu bëri wérul am na ñoo xam ne liñ foog ne mooy bëgg Baay mooy bëgg njabootu Baay loo am jox leen loolu bëgg suuraab Baay bi la ñëpp a ngi koy def te ñëpp a ko war a def waaye nag du loolu mooy faydu bi nag joxe xaalis njabootu Baay loolu sariya ko santaane mais du mooy faydu bi de waaye sariya moo ko santaane ñu xàmmee joxe ci faydu ak joxe ci sariya ñu xàmmee ko sariya moo santaane toppatoo aqi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak képp ku ko utu aqam ci zahir loolu sariya moo ko santaane Baay daa rafetoon leeroon naññi kaala ga rafet dokk ba rafet jëmm ja rafet muy toog di wax xam-xam soo mënee yi bàyyi man yëpp ba pare toog di wax xam-xam baax na ndax yàlla dafa bëgg lu rafet waaye soo mënee yi bàyyi di def yëpp te mënoo xamoo dara baaxul da ngay tirisere da ngay nax nit ñi kon loolu nañ ko bàyyi xel nañ defal njabootu Baay sans dara sans benn intérêt loolu mooy defal leen ko te Baay tax waaye defal leen ko ngir ñu lay waxal nangam defal leen ko ngir ñu lay teewal barab sàngam loolu intérêt la bokk ci mbir yi ñu bàyyi ko xel ñu bëri nag li Baay wax rek adduna la ñuy jaamu te adduna génn alal ak mbooloo ak daraja génn ko moo tax ci loolu la ñuy doxuñ ci li Baay santaane looloo tax nag suñ gisee benn waay bu nekk fële boo xam ne gisuñ muy dugalante njabootu Baay lu bëri dañuy dem jaxasoo ko njabootu Baay mu mel ni jaxasoog ñoom ñooy farata ci laaye biir koo xam ne dafay dégg samay laaye biir ci jaamu yàlla yi ñi nga xam ne dañu déglu samay laaye biir doo leen gis doo leen dégg mukk ci lu dul yàlla gërëm
ki nga xamee ne déglu samay laaye biir nag sama diggante moom benn relation amut ci nit ñi nag ñaari xaj la man talaba laa wa rasul kii sàkku yàlla ak yonent bi ak koo xam ne sàkku lu dul bakkanam ak bànneexu bakkanam kon su ko defee ñu bàyyi xel fexee xàmmee ñi bëgg bàyyi ak fexee xàmmee ñi nga xam ne bëgguñ bàyyi ñooñu nag naxuñ bàyyi waaye seen bopp la ñuy nax loolu tamit ñu bàyyi ko xel Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu soxla koo bëgg kese dafa soxla koo xam ne bëgg na ko ba pare jubbanti dëng-dëng yi nekk ci xolam moo tax mu wax ne wa'lamu annakum lan tasna'u lii shay'an iza lam tuqawimu al-i'wijaaja fi qulubikum allati fi qulubikum xamal ne defalu leen ma dara su fekkee jubbantiwu leen dëng-dëng yi ne seen xol lu ngeen ma mën a defal du dara loolu lu muy firi mooy loo mën a def ci pays bi defal ko Baye Niass te jubbantiwoo ca dëng-dëng ci xol yi na nga xam ne zéro la ci kanam Baye Niass kon ndeke affaire bi du xinmaal Baye rek sa ñaq ak sa kàddu ak yeneen waaye jubbanti dëng-dëng yi sa xol kooku la Baye soxla soo ko joxul loo ko mën a jox soxla kon xam ne Baye sëriñ dëgg la ah sëriñ dëgg rek moo lay mën a wax ne loo mën a jox soo jubbanti sa xol yi soxla ma ko loolu sëriñ dëgg moo koy mën a wax waaye bu ku dul sëriñ dëgg moom danaan loo mën a def joxeel rek na xaalis bi dugg rek waaw affaire bi daal fu mu jugee fu mu mën a jugee baax na moom daal na dugg rek kooku du sëriñ kooku këriñ la il faut que ñu xàmmee nag sëriñ ak këriñ sëriñ bu lay jubal lim lay waxtaanal dafay leeral sa xol waaye bu dul sëriñ na nekk këriñ dafay ñuulal sa xol nit ñi na xàmmewuñ sëriñ ak këriñ kon su ko defee xalifa yàllaa ngi noonu ñëw na dafa am lu mu indaale moo tax Baye mu ne isa la sa qalbu abdin xalifa yàlla day yund ci xoli jaam yi kon ñun ñëpp nañ xam ne Baye ngi yund suñu xol yi ku jàpp ne Baye nga ànd na yow xamal ne Baye ngi yund sa xol yi xalifa yàlla ci jamono bu nekk Baye Niass nee na day yund ci xol yi aqatu mamade la xalifa da fi wujudi fi kulli asrin wala yaji fi wujudi shay'un ila bi wasi zalika xalif wa huwa lawu nuwab wa xulafa wa madahir yu'ti bi wasatim aw bi xudri aw bi barakatim isa la sa qalbu abdin su yundoo xolu jaam bi wala taalibe bi wala élève bi wala kum mën a doo mu fekk mbëggeel nga bëgg dara ci lim indi yàlla jox la ci yàlla jox la mu jox la li nga xamee ne moom la yàlla dogal te jaaral ko ci loxoom ndax moom mooy séddale joxew day séddale waaye nag su fekkee ne xool na sa xol gis na bëggoo lim indi bëggoo ci masaayira mi kenn kon su boobaa zaman boobu noonu bàyyi mu ne doo am dara ci yàlla kon su ko defee nit ku nekk zaman bi nga nekk zaman boobu ngay am yàlla kon su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy mandargaay mbëggeel kon bëgg Baye Niass ci sartaab dégg nga topp lim digle ba lim tere Baye Niass na neewatu fi waaye lim digle mu ngi fi lim tere mu ngi fi ah lim digle moom bana ko fi lim tere bana ko boo toppee lim digle ak lim tere rek sa mbëggeel ci Baye day wér ndax mandargaay mbëggeel mooy topp lim digle bàyyi lim tere topp lim digle bàyyi lim tere loolu mooy mandargaay mbëggeel léegi nag Baye newu fi waaye mën koo topp ba tey mooy boo toppee lim digle bàyyi lim tere topp nga ko te loolu mën a topp lim digle bàyyi lim tere mukk te toppoo xalifa yàlla bi yaa ngi dégg ndax dafa bokk ci lim digle moo tax Baye wax ne waqifu ala saqil ji di fii kulli ma amartukum bi na ngeen taxaw dëgg taxaw ci lépp lu mu leen digal ngeen necc loolu Baye santaane kon lim digleem yëpp a ngi ci lim bind lim wax ci kaset lépp a ngi ci ku ko topp rek doo mas a dellu gannaaw te doo mas a des gannaaw te naajam tay wi da nga ci weer sa yére xamoon nañ ne ker bu jant fenkee ñeseen dana leer maam aji ñes bana fii mbër bu jant sooyee ku ci ay naaj xal ngaa dox ba dee la woon démb wéy na gëm leen Seydi Barham kon démb xalifaam yàlla bu génnee àddina rek démb la xalifa yàlla bi fi teew mooy tey ku fóot sa yére ne bu ko wet naaji démb xam nga ne du weer du wow mukk kon yal nañu yàlla dimbale ci tënk du jeex yal nañu yàlla dimbale yal nañu yàlla taxaw ci zaahir ak ci baatin ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke Seydi Ahmad Tidiane barke Cheikh Ibrahim barke Mawlana Cheikhul Khayri allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam